Maaleykum sama gars, j'espère que vous allez bien. ñooñ politique yi yëngu nañ nag songandoo Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye président de la République du Sénégal ndax seen ànd bi am nañu koy méngale Mamadou Dia ak Léopold Sédar Senghor ku jégi am na ci ñuy yegg banaan Sonko dafa war a may jàmm Diomaye mu liggéey warta Abdoulaye Makhtar Diop par exemple nee na Sonko waru fee nekk di recevoir ay diplomates alors que c'est le travail de Diomaye waa politique yi ba tey ñu ngi jëli xeer di ko joor projet bi existé wul Bah Diakhaté Imam Ndaw tey la leen yoon di xamal fan la ñuy mujjee ak ñoom ba tey ci wàllu yoon googa suba moom mooy waxtaan wi ñu nar a def ci assise waaye dafa am benn liste bu 600 et quelques personnes bu def fuite ñu xam ñan ñoo nar a nekk ca jotaay booba am na ñu invité am na ñu invité wul waaye Clédor Sène mi ñu ne dañ koo éviter naqari na opposition bi lool ba ñu ngi ciy wax Njaajaan Njaay labbe bi di Jean-Baptiste Diagne dañ koo agressé ci autoroute bi yor ay jaasi gaañ ko ay gaañ yu métti mu génn di def témoignage ñi yor urgence yi ci l'hôpital yi nee nañ juróomi cas d'urgence yuñ jot ñetti yëpp ay Jakarta lañ Jakarta ngi rey ñu ngi indi ay fitna ci code de la route bi waaw Gambie ñu fa doon yóbbu ciment doon fay 30 dalasi bu ñuy dugg léegi 180 dalasi la ci nguuru président Macky Sall am na fi ab ministre bombe dafa amoon benn marché bu 32 milliards mu dóor 30 milliards yi c'est comment